woote man le docteur Babo Amadou Ba c'est bon naa wax ci kaw salaamaaleykum mbooloo mi man le docteur Babo Amadou Ba nekk vice coordonnateur MONCAP mooy kuréel bi ëmb cadre yu bokk ci biir PASTEF ñu ngi rafetlu seen teewaay fii tey war a wax problème actualité pour vous rassurer nekkuñu fi tey pour tontu kenn nekkuñu fi tey pour polémique kenn dafa fekk nag dans la communication politique la manipulation fait partie de la communication politique ñi jàng communication politique des fois dañ naan léeg-léeg faw nga manipuler damay rappeler rek en 2019 bi l'observateur bindee ne Tullow Oil moo jox Ousmane Sonko 195 millions loolu ñëpp xamoon na ne manipulation la mais manipulation boobu lu mu néew yàq na xelu ñeneen ñi loolu moo tax léeg-léeg quand tu fais de la communication politique bu nit génnee di manipuler da ngay ñëw pour déconstruire maanaam nit bu génnee di fen da ngay ñëw nga ne lii kat dafa war ak dëgg tey loolu moo ñu indi fii en toute vérité et en toute responsabilité gis nga problème mu bor bi dette cachée bi dafa am ñeenti dimension dafa am benn dimension boo xam ne c'est politique parce que ñi nekkoon ci réew mi dañoo taataan baatu askan yi bañ jox leen ñu def loo xam ne askan bi yëgu ko parce que bi ñuy leb bor bi askan bi yëgu ko te xaalis boobu bi ñu ko lebee pare fi ñu ko dugal amul benn intérêt boo xam ne askan bi gis na fa boppam. problème bor bi aussi am une dimension budgétaire une dimension financière parce que nag dañuy wax xaalis su ñu xaalis dugal gafa état mooy budget problème bor boobu aussi am une dimension juridique dinaa si ñëw léegi pour lan mu am dimension juridique donc tey jii benn waay mu ngi def bataille d'opinion mobiliser avocat mobiliser militant mobiliser certaines presses pour def bataille d'opinion ñu ñëpp xam ne bataille d'opinion boobu li ko tax a jóg mooy la manipulation mais benn question laay posé sénégalais lu xew dama bëgg sénégalais bu ne nga posé benn question rek lan mooy xew lu fi jar daw ba ay avocat ñëw di def lu xew li xew lenn la pour sénégalais xam ko da nga ubbi rapport de la Cour des comptes à la page 5 dafa benn phrase bu doy daal bu fi dama koy lire en français tekki ko les faits relatés dans ce rapport représentant de faute de gestion de fait ou d'infraction pénale seront l'objet de déférés et de référés dañ ne lépp lu Cour des comptes càmbar ci biir rapport bi benn mu nekk nit koo xam ne da nga laal xaalis état waroo ko laal loolu mooy la gestion de fait wala faute de gestion nga defu na xaalis Sénégal wala infraction pénale mooy escroquerie souscription sur les deniers publics feront l'objet de référés et de déférés loolu moo leen tiital parce que rapport bi kat mu ngi pôle judiciaire financier donc loolu mooy xew moo tax ma ne affaire de dette dafa am dimension politique am dimension juridique am dimension financière am dimension économique man nag sama intervention trois pàcc laa koy indil damay jël sénégalais bi gën a sori ne ko dette cachée kan lañ nëbb dette bi ak nan lañ ko nëbbee foofu laa njëkk wax ba mu leer nañ su ma ñëwee ñaareel bu ma nekk nan lañ ko nëbbee ak ñaata la naa ko génne benn par benn ba mu mat 4850 milliards ñetteel bi maintenant ñu déconstruire bis njëkk mooy dette cachée dañ ko nëbb askan bi su ne la dette est cachée dette bi dañ ko nëbb askan bi parce que état bu lebee xaalis askan bee fay souvent sax on dit en finance que une dette c'est un impôt décalé parce que da ngay leb xaalis dem si gafak nit ñi jël impôt fayaat ko léegi foofu nan lañ nebee bor bi askan bi c'est très simple ñoom Bara Ndiaye ñoo teewal askan bi ca assemblée mooy député yi te amul benn bor bu état bu Sénégal war a jël si ndaw du Sénégal te jaarul assemblée ba assemblée càmbar nekk jox naa leen ndigal naa la wax ni ñu joxe ndigal foofu nag dañoo violer ñaari loi ak 5 décrets d'application dañoo njëkk a violer la loi sur le code de transparence dans la gestion des finances publiques ñaareel ñu violer la loi organique relative à la loi des finances bu 2020 bi
violé 5 décrets d'application mooy décret bi nga xam ne c'est lié à la comptabilité nationale, décret bi nga xam ne c'est lié au tableau des opérations financières de l'État, décret bi nga xam ne c'est lié à la gestion budgétaire de l'État, décret bi nga xam ne c'est lié à la nomenclature budgétaire de l'État, ak décret bi nga xam ne c'est lié à la comptabilité de l'État. mu ñëw si loi bi ñoom Bara Ndiaye voté ne article 27 dafa ne les emprunts à court, moyen et long terme sont autorisés par l'Assemblée nationale. Article 27 damay joxe aussi ay article pour fépp waaye nekk Sénégal ubbi la loi xool article 27 les emprunts mooy état buy leb assemblée mooy koy autorisé déggoon naa nag kulu naa yi naan cour suprême mooy autorisé non l'article 4 de la loi organique sur la cour suprême n'autorise pas dañ ne le gouvernement bu ko neexee à titre consultatif mu laaj leen mais l'autorisation assemblée rek moo koy joxe article 27 de la loi organique relative à la loi des finances. Maintenant puisque loi boo ko defee daa am dëkk yu koy gunge mu am dëkk ba règlement général sur la comptabilité publique mu am section 5 am article 133 mu gën ko leeral mu ne aucune dette de l'État ne peut être contractée qu'en vertu de la loi des finances maanaam état mënu fi jël benn bor tant que loi des finances autorisé ko mu gën a leeral ne état fi lay jëlee xaalis mu leb si banque bi mooy emprunt mu souscrire mooy li def ni def appel public à l'épargne ku am 100 francs dugal ku am 200 dugal mu engagé wu auprès de quelqu'un mu convertir loolu article 133 règlement général de la comptabilité publique moo ko bind. te loolu pour lan mu war a leer gis nga assemblée bu la koy autorisé da koy bind soo jëlee LFI bi ñu waaj a càmbar ni nga dem à la page 47 dañ ne pour l'année 2016 le ministre des Finances est autorisé à emprunter, à recevoir des dons, à lever des ressources de trésorerie au nom de l'État du Sénégal pour un montant de 6 266 milliards. Maanaam 6 075 milliards yi mooy pour le besoin de trésorerie 159 milliards yi mooy don même bu ñu lay may sax pour nga ak yotuñu may faw assemblée autorisée la loolu dañ koy bind dans la loi des finances. Maintenant yaa xayti yow boo demee nga violé bi ngay dem assemblée jox la ndigal nga dem informé woo assemblée la dette a été cachée lii mooy dette cachée da nga laxatu leb boo xam ne askan bi yëgu ko parce que assemblée voté wu ko nga jël xaalis fi nga ko dugal kenn yëgu ko ba état de fi pexam bi gis ko naa leen wax yëg ko loolu mooy le premier point. Voilà, une dette est cachée lorsqu'on viole l'article 27 de la loi des finances et l'article 133 du règlement général de la comptabilité publique loolu mooy point bi njëkk bi. ñaareel point bi mooy naka la ñuy caché dette nee naa ne léegi assemblée dafa ne jox naa ndigal ministre bi mu dem emprunter wuti xaalis mu nekk maintenant mu ngi ut xaalis sur le plan national et sur le plan international léegi état ni muy wutee xaalis juróom-benn la dama koy leeral ba pare moo xam ne fa la jaar pour luubal xaalis askan bi bu dee bitim réew dañ ne dette bilatérale dette multilatérale eurobond dette bilatérale mooy bor bu dox diggante dëkk ak dëkk. Sénégal dem si waa Chine ne ko man kat soxla naa nga lebal ma xaalis temps loo may la dette bilatérale dëkk mooy lebal moroomu dëkkam bu dee la dette multilatérale dafa am organisme international yoo xam ne comme FMI comme Banque mondiale comme BOAD Sénégal dem ne kat bëgg naa ngeen lebal ma xaalis loo may la dette multilatérale bi si mujj mooy eurobond comme appel public bi ñu def na ñu def ko à l'étranger def ko en dollar def ko en euro bépp nit bu nekk sa àddina mu nga mën lebal xaalis Sénégal ñett yi la ñuy lebee à l'interna à l'extérieur bilatéral multilatéral eurobond léegi état ñëw à l'intérieur maintenant bu ñu nee à l'intérieur dafa nekk dans la zone UEMOA du Sénégal rek parce que Sénégal dafa bokk kuréel boo xam da ko bokk yeneen juróom-ñaari dëkk mooy Bénin Burkina Côte d'Ivoire Guinée-Bissau Mali Niger ak Sénégal Togo mooy UEMOA léegi Sénégal buy leb à l'intérieur dafa am bon du trésor c'est-à-dire bon de trésor état mu koy jaay benn bu nekk 1 million soo ko bëggee lebal benn bon 1 million lay jar wala obligation du trésor benn obligation du trésor muy jël 10 000 francs wala nga def emprunt bancaire nga dugg ci banque yi gars yi lebal la xaalis juróom-ñaar yaa ngi est-ce que xam nga fan la gars yi jaar ba jël 4 850 milliards yi à peu près emprunt bancaire. loolu moo tax bi Cour des comptes génne son rapport en février
première conférence de presse bu APR ñu ne pour lan ñu siy boole l'emprunt bancaire le 13 xaw ma le 14 février seen première conférence de presse dañ ne pour lan ñu siy boole emprunt bancaire parce que xamoon nañ ne njombe bi si emprunt bancaire bi la nekkoon léegi rapport Cour des comptes ma joxaat page toujours ma joxe page nee naa leen léegi si juróom-ñaar yi fii gars yi jaar mooy emprunt bancaire rapport Cour des comptes à la page 31 37 du moins ubbi leen ko yor rapport du compte à la page 37 mu ne xaalis bu bëri dañ ko àbb si banques yi te àbb boobu dama ko lire en France traduire ko pour ñu bañ a trahir ñu ne nii dans les lois des finances mooy nekkul si LFI bi nekkul si LFR nekkul loi de rectificative nii dans les écritures de la gestion de la dette publique ñu ne si banques yi lépp nañ xaalis boo xam ne assemblée yëgul assemblée dafa am LFI am LFR am loi de règlement ñu dem ubbi carnet de bulletin de la dette publique fekk ñu ko fa montant boobu lañ fekk Cour des comptes nag maintenant moo def ay pexeem nii la ko def dafa dem da ko reconstituer à partir des tables d'amortissement dem si banques yi laaj leen léegi montant boobu laay wax tey montant boobu c'est 4 850 milliards bi muy génn daaw équivalent franc CFA ak euro c'était à peu près 600 boo ko divisé mu nekk 7 milliards de dollars moo xam leen tey nii lañ ko luubalee dañ dem si banques yi def des crédits directs pour 4065 milliards c'est-à-dire ça dafa nekk lettre de confort ak attestation d'ouverture bancaire amaana moo nga ko def sax après nga dem yëgal ko assemblée parce que entre LFI et LFR mu nga fa xaalis diggante bi supposons daaw ñoom Cheikh Bara ñu ngi voté LFI bi décembre 2024 ñu def LFR bi en juin 2025 mais diggante bi mënu nga leb xaalis boo xam ne nekkul ci loi des finances initiale mais yow da ngay dem nga dugal ko dans la LFR ñoom ñu leb entre 2019 2025 crédit direct lettre de confort attestation de couverture bancaire 4065 milliards rapport Cour des comptes à la page 38 tey léppay leer tey deuxième bi mooy les certificats nominatifs d'obligation foofu nag dañoo tiré 75 certificats nominatifs d'obligation ma leeral ko léegi soo déggee appel public à l'épargne bii passé Sénégal dafa ne dama soxla woon 300 milliards Sénégal am 450 milliards benn obligation ñu koy jaayee 10 000 francs nit mën a lebal Sénégal 10 000 kii 100 000 kii 50 000 mais obligation boobu amul tur c'est au porteur banque ba lay koy enregistré parce que il faut nga ñu xam la may CNO certificat nominatif d'obligation supposons mu am benn sénégalais boo xam ne li mu lebal état dafa bëri mu nekk 2 milliards te état bu lay def obligation dafa la naan dama la ko rembourser 3 4 ak 5 ans képp kooku ne état man kat sama 2 milliards yi dama bëgg nga xaatim benn papier ne amel nga ma 2 milliards bu ko defee man ma jël sama 2 milliards dem si benn banque ne état lebal na ma 2 milliards entre 2019 et 2023 75 certificats nominatifs d'obligation lañ def te li si gën a doyaal mooy bu yaa xayti boo demee bay def certificat nominatif d'obligation na fekk mu nekk nit koo xam ne lebal na sax état obligation mais dañu fekk koo xam ne état oto la ko amel defal ko CNO loolu c'est pour un montant de 546 milliards jeexul de loolu créé état 59 milliards d'intérêt parce que tey jii man su ma ñëwee si banque ne ko état dafa war a fay 2 milliards mais dans 3 ans banque bi ma jox 2 milliards damay jox 1 milliard 900 maintenant 2 milliards ba banque bi def si intérêt yu état di fay donc les certificats nominatifs d'obligation c'est 564 milliards intérêt yi si tegu nekk 59 milliards bii mujjee mooy des substitutions de débiteurs c'est vrai que sunu biir état soo dans si ñëw peut-être après LFI am na emprunt rétrocédé état mun na ñëw jël agence boo xam ne si moom la bokk mu leb xaalis jox ko loolu mun na nekk mais bii substitution de débiteurs dañoo jël ay entreprises yoo xam ne ils sont dans le privé yu leb yoo xam ne état moo ko garanti loolu ça fait 20 entreprises soo ko boolee muy 238 milliards li may wax ni à la page 37 à la page 38 à la page 37 38 rapport Cour des comptes les crédits directs 4065 milliards les certificats nominatifs d'obligation
546 milliards plus 59 milliards d'intérêts. Les subventions de débiteurs, 239 milliards. Lii lañ nëbb li lañ leb nëbb ko assemblée gisu ko assemblée yëgu ko ñu dem xool de bépp la gisuñu ko waa Cour des comptes ñoo ko reconstitué mu ngi nii kon ñi naan tey loolu amul lii baa ngi nii bi si mujj mooy déconstruire dama gis waa ji bind Afrique au cœur ne dañoo changé ni ñuy calculer ma ne ko déet sëñ bi li ñu calculer moom changé ñu ko fan sa dégg ngeen manipulateur naan pour la ñu si boole deetu yenn structure yi may leeral fii le secteur public dafa am ñaar dafa am administration publique am le secteur parapublic financier et non financier soo duggee dans l'administration publique mu am administration centrale am les collectivités territoriales am les structures sociales foofu lañ dugal IPRES ak la caisse de sécurité sociale maintenant boo demee dans le secteur public ñu diviser que ñaar mu nekk organisme public loolu ku ko bëgg xam da ngay jël la loi d'orientation sur le secteur parapublic de 2022 ñu génnee ñaar mu am organisme public foofu lañ dugal les EPA établissements publics à caractère administratif les EPIC établissements publics à caractère industriel et commercial et les agents d'exécution nga dem au niveau des sociétés publiques mu am les sociétés nationales et les sociétés à participation majoritaire te bu ñuy calculer maintenant la dette du Sénégal dañuy jël la dette de l'administration centrale pour le secteur parapublic loolu ça n'a jamais changé ku mu intéresse bu ñu koy calculer ku mu intéresse da ngay jël le bulletin statistique de la dette publique bu 20 21 22 xam nga pour lan boobu ñoo fi nekkoon à la page 1 suñu calculer l'encours de la dette on met la dette de l'administration centrale dugal si la dette du secteur parapublic les règles de calcul n'ont pas changé. Ensuite maintenant l'autre élément mooy la méthode de calcul aussi n'a pas été évoluée donc man partie bi laa doon def en wolof damay def benn résumé en français rek wolof parce que wax naa dette bi nu ñu ko nëbbee wax naa aussi dette bi fan lañ jaar ba nu bëgg Sénégal le montant 4850 milliards ma def benn 5 minutes de résumé. Chers journalistes, c'est un honneur, un réel plaisir de vous recevoir pour une démarche de vérité et de responsabilité par rapport à cette notion de dette cachée. Cette notion de dette cachée a une dimension politique, a une dimension juridique, a une dimension économique, une dimension budgétaire et une dimension financière. La question qu'on doit se poser, pourquoi? Pourquoi tous ces ajustements? La réponse est claire. Si vous ouvrez le rapport de la Cour des comptes à la page 5, il a été dit les faits relatés dans ce présent rapport susceptibles de faute de gestion de fait et d'infraction à caractère pénal feront l'objet de référés et de déférés mooy dossier bi yóbbu nañ ko au niveau de l'Assemblée. Maintenant la dette on l'a cachée à qui? La dette a été cachée au peuple sénégalais. C'est une dette odieuse parce que empruntée sans le consentement du peuple sénégalais et utilisé sans l'intérêt du peuple sénégalais. Et pour cela, il a fallu que le gouvernement viole 2 lois et 5 décrets d'application. La première loi, c'est la loi sur le code de transparence dans la gestion des finances publiques. La deuxième loi, c'est la loi organique portant la loi des finances. Et ensuite, ils ont violé 5 décrets d'application. Le décret portant règlement général de la comptabilité publique. Le décret portant sur la gestion étatique, le décret portant sur la nomenclature de l'État, le décret portant sur le plan comptable et le décret portant sur le tableau des opérations financières de l'État. Et la loi des finances dans son article 27 dit les emprunts sont autorisés par l'Assemblée nationale. L'article 133 du règlement général sur la comptabilité publique précise en disant que aucune dette de l'État ne peut être contractée qu'en vertu de la loi des finances et précise l'État peut emprunter, l'État peut souscrire, l'État peut s'engager, mais il faut que l'Assemblée puisse l'autoriser. Et lorsque l'Assemblée l'autorise, on l'écrit noir sur blanc dans la loi des finances. Comme par exemple cette année, si vous allez au niveau de la loi des finances, on dit pour l'année 26, le ministre des Finances est autorisé à contracter des emprunts, à recevoir des dons, à lever des ressources de trésorerie au nom de l'État du Sénégal pour 6 266 milliards, 6 075 milliards besoin de trésorerie et 159 milliards pour
les dons. Maintenant, ces financements pourront être mobilisés sur le marché national et le marché international. L'Assemblée l'autorise en les mettant sur la loi des finances. Maintenant, comment ils ont fait? Dès l'instant que l'Assemblée autorise, l'État a 6 mois d'emprunter. L'État peut emprunter en dehors du Sénégal, sur l'international. Dette bilatérale, c'est entre pays. Dette multilatérale, c'est entre le Sénégal et une institution financière internationale. Et les eurobonds, ce sont les appels publics à l'épargne exprimés en devises. Maintenant, sur le plan intérieur, donc lorsqu'on parle d'intérieur, on fait référence à l'UEMOA. Les 8 pays, Bénin, Burkina, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Niger et Sénégal et le Togo. Pour cela, l'État a 4 moyens. D'abord, les bons du Trésor qui sont vendus à 1 million. Les obligations du Trésor qui sont vendues en 10 000. Et maintenant, enfin, l'emprunt bancaire. Chers journalistes, c'est au niveau de l'emprunt bancaire que le carnage financier a été réalisé pour 4 850 milliards. Ouvrez le rapport de la Cour des comptes à la page 37 et à la page 38. D'abord, ce sont les crédits directs sous forme de l'aide de confort et certificat d'extension budgétaire pour 4 065 milliards. Deuxièmement, les certificats nominatifs d'obligation pour 564 milliards pour le principal, plus des intérêts de 59 milliards que l'État doit encore supporter. Et enfin, la subvention des débiteurs. L'État s'est substitué à la part de 20 entreprises pour 238 milliards. Voilà comment le carnage financier s'est opéré. Et la Cour des comptes n'a vu ces montants ni dans la LFI, ni dans la LFR, et ni dans la loi de guerre, encore moins dans la comptabilité de la dette sur la dette publique. Qu'est-ce que la Cour des comptes a fait? La Cour des comptes a reconstitué à partir des tableaux d'amortissement, à partir des conventions d'engagement. C'est ainsi que la Cour des comptes a constaté que 4 857 milliards ont été prélevés. Maintenant, les effets, je vais terminer par là. Rien que pour cette année, pour la dette, le service de la dette, le Sénégal rembourse 12 milliards par jour. En 2025, le déficit budgétaire était 1 695 milliards. L'amortissement de la dette, 3 384 milliards. Mais lorsqu'on parle de service de la dette, c'est l'amortissement plus les intérêts. Ouvrez si vous voulez, vous pouvez le vérifier. L'année dernière, l'intérêt c'était 1057 milliards. L'amortissement de la dette, 3 384 milliards. Quand vous faites la somme des deux et vous le divisez par 365 jours, rien que pour 2025, on rembourse chaque jour 12 milliards. Pour l'année 2026, ça a encore explosé à cause de cette dette odieuse. L'amortissement de la dette, c'est 4 307 milliards. L'intérêt de la dette, c'est 1190 milliards. Si vous faites la somme des deux, vous trouvez 5 497 milliards. Et vous le divisez par 365 jours. En 2026, le Sénégal va payer 15 milliards par jour. Je répète encore une fois, avec des chiffres clés. L'intérêt de la dette, c'est 1190 milliards. L'amortissement de la dette, 4 307 milliards. Vous faites la somme des deux, ça fait 5 465 jours. On rembourse chaque jour 15 milliards en 2026. Maintenant, ce sont ces gens-là qui devaient raser le mur, qui se permettent de nous tutoyer. Là, je veux que les journalistes le reprennent encore une fois. Pour 2026, le Sénégal va rembourser chaque jour 15 milliards pour solder les 5 490 milliards. Nous sommes un État responsable. Nous allons rembourser. Mais les responsabilités et les coupables seront identifiés et poursuivis. Je vous remercie. Merci.